sëriñ Abdul Aziz Baara sëriñ Abdul Aziz Baara mi ngi gane àdduna ci atum 1914 ci dëkk bu sell bi di Touba fi tolloo kër sëriñ Abdou Dia Mbàkke di yooli te wuuf lii di jumaay Touba ji kër googu laataa ñuy natt dëkk bi ci atum 1960 ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu sëriñ Touba Seexul Xaddiim ci la bokkoon sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke doomu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke la ibnu sëriñ Touba Seexul Xaddiim waajuram wu jigéen mooy soxna Faati Ale Lo soxna Faati Ale Lo mi doomu sëriñ Ale Lo la sëriñ Ale Lo ak soxna Aminata Lo mi jur Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ñoo bokk benn waajur wu góor ak waajur wu jigéen sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke am na kenn ku mu bokkal kii di soxna Faati Ale Lo ñu koy wax soxna Mbeen Mbàkke bintu soxna Faati Ale Lo ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu sëriñ Touba Seexul Xaddiim kon sëriñ Abdul Aziz Baara kenn rek la bokkal waajur wu jigéen ci mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi bi mu ganee àdduna ci atum 1914 fopp nañ jëmm ji wala tur wi yëgal ko ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim moo wax ne nañ ko tudde Abdul Aziz bokk na itam ci juróom ñetti sëti sëriñ Touba Seexul Xaddiim yi mag ci yoon wi ndax ginnaaw magam ja sëriñ Moodu Baara Mbàkke sëriñ Saxnun Jeng bu soxna Ummi Mbàkke bintu Seexul Xaddiim sëriñ Maxtaar Silla bu soxna Mareema Kunta bintu Seexul Xaddiim sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak kii di sëriñ Mbàkke Madina ibnu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Seexul Xaddiim sëriñ Moodu Mbàkke Galongal ibnu soxna Maam Faati Mbàkke bintu Seexul Xaddiim sëriñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Lamin Baara Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul day daldi ñëw kon bokk na ci juróom ñetti sët yi mag ci yoon wi te nekk lii di góor sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke bi matee dal lii di alxuraanul karim yit nañ ko maamam ja Seexul Xaddiim ci njaareem ginnaaw bi nag lañ ko jox nijaayam sëriñ Mataar Ale Lo ci Usnul Mahab ñu gën koo xam ci Tundoodi ca wetu waajuram wa Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul kon ci ron nijaayam jooju la nekk nag di sëriñ Mataar Ale Lo di fa jàng lii di alxuraanul karim foofa itam ku ñuy wax sëriñ Moxtaar Jeng Guyaar itam wéyal na fa lii di am njàngam ginnaaw bi nag jóge na foofu ñu yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax xawlu ko sëriñ Moodu Jaara Géy moo ko fa wéeloon am njàngam cheikh la bu cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul ginnaaw xawlug nag dilsiwaat na ci dëkk bu sell bii di Touba rawatina ki ñu ko joxoon di cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci Tundoodi mu jébbal ko nag sëriñ Habibu Mbàkke imam ci Touba mu tëralal ko lii di xam-xam moom sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara bi muy jógee ci sëriñ Habibu Mbàkke imam moomu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gis na kii di sëriñ Habibu Mbàkke imam sant ko nag bu baax a baax ci yar bi mu def ci sëriñ Abdul Aziz Baara boole ko xam-xam bi mu ci def ba waajuram moom wa cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke solow dàllam ba ci sëriñ Habibu Mbàkke sant ko gërëm ko ci jëf ji mu def ci sëriñ Abdul Aziz Baara kon xam-xam moom ku ko amoon la moom sëriñ Abdul Aziz Baara ginnaaw bi nag la fa bàyyi ko ñëwaat Husnul Mahab di Tundoodi ci kiñ ko joxoon di cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mi waajuram ndax kat moom la ko cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke féetale woon te moom la ko joxoon ngir mu yar ko kon foofu la nekk di tarbiyewu ci loxoy waajuram cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul li ko jëlee Tundoodi moom sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara mooy ci atum 1936 bi sëriñ Baara Mbàkke génnee lii di àdduna la ko cheikh Modou Moustapha Mbàkke doog a yabalaat nag mu dem topp ci ginnaaw magam ji di sëriñ Modou Alxafiis Mbàkke ngir ñu mën a taxawu njabootu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi waaye budul woon loolu mi ngi ci loxoy cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ci Tundoodi kon génnuk àdduna ak waajuram moo ko delloo ndax kat moom la ko waajuram cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke féetale woon wala moom la ko joxoon ci Tundoodi mu wéel fa ak nekkinam xam ngeen ne waajuram cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim mi ngi génn àdduna ci atum 1936 ci Mbàkke Kajoor ci feebar bu ko tëral sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ibnu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mu bokk nag ci doomi cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi mag ndax ka ginnaaw magam ja sëriñ Moodu Alxafiis Mbàkke moom sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi moo ci magaat kon kat benn yitte rek moo am muy topp nag ci ginnaaw magam ji di sëriñ Moodu Alxafiis Mbàkke def ko nag cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke boole koog nag fas yéene koo jàppale ci rakkam yii ñu taxawu leen ba bu ëllëgee kat kenn du ne sëriñ
Moodu Mbàkke alxafis mi ak sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi keroog bi fi sëriñ Baara Mbàkke bàyyi ko ñoom ñaar ñoo magoon ci doomi loole itim fu ñu jaar daw ko fu mu jaar dawlee ko magam jiitim te lu dul loolu itam fu mu jaar dawlee ko jëmmam jooju kon kat lii sës rek mooy taxaw ci ginnaaw magam ji nag fas yéene nekkum Cheikh Ibrahima Fallam wala jëwriñam ju ràññeeku lool ci ëtt bi di Guy Mbind sanc na nag li ñu tudde ay dëkk ndax xam na ne loolu bokk na ci lu mën a jàppale kii di magam ji di sëriñ Moodu alxafis Mbàkke ci toogaayu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ndax kat bi fi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke di bàyyi ko ñaar ñi magoon ci njaboot gi duñu ay mag ndax ku gane 1914 sa waajur làqu 1936 doo mag ñaar fukki at ak ñaar dong sax ci lay toll kon ñaari at ginnaaw bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke làqoo muy ci atu 1938 sanc na nag dëkkam bim njëkk a sanc ñu koy wax bustaan gi mi ngi ci wetu Pof di juróom benn at ginnaaw bi muy atu 1944 sanc na nag dëkkam boobu ñuy wax Mbaam Jigaan ñeenti at ginnaaw bi encore mu sanc nag dëkk bu ñuy wax Jumaada mu tegaat ci lu tollu fukki at ak ñeent ginnaaw bi sanc nag dëkkam bii ñuy wax Touba Ñaani ci ñi ko xamul mi ngi ci suufu Tambacounda mu nekk fay liggéey di jàppale magam ji sëriñ Moodu alxafis Mbàkke boole koog lu mu amit yit waajuramam yi nga xam ne ñoom lay xoole Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke taxawu nag lii di ay rakam itim ndax kat bari na ñoo xam ne nii ci rakam yi nga xam ne nii ñoom la ñuy xoole kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi moo leen sampal kër moo eggale seenum njàng ba ci xalifa général des mourides bii fi nekk loolu nag tax na mboolem njaboot jëm séqal Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde nañ ko doom lii di ay turandoo nag sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke bari leen na ko ndax kat neewoon naa la lu ëpp ci njabootug Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi mook magam ji di sëriñ Moodu alxafis Mbàkke ñoo leen taxaw ba tax na ëttu doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke boo dugg Abdul Aziz sa nga fa ndax moom la fii ñu dëkke ci Touba nag di kër Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ñu gën koo xam ci Touba Guy Mbind itam moom mooy ki ko natt ci ginnaaw bu ñu nattee dëkk bi wala ci bi ñuy natt lii di dëkk bi kii di sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ku yaawoon ab gis-gis la te sorile ko macha allah ndax ci lii di biir réew mi lu tollug juróom fukki kër am na ko fi ngir kat xam ne bis dana ñëw lii di murid yi soxla ko lii di dëkk yi fi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bàyyi woon teñ def ko mag moom njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara gi itam kenn ku ne fexe na ba nga am fa lii di kër ñu ràññee ci Mbàkke Kajoor moo ko lotise lii di Touba Guy Mbind itam moom moo ko lotise mu def nag lu am solo lu jafe lool ci réew mi di Sénégal wala ci àdduna bi muy am pénc boroom pénc ma ko moom la wër pénc ma lépp ak njabootam rek dëkk fa loolu moom Guy Mbind dong lañ ko mën a tege bët ndax sax lii di jumaay Tuubaa ji du lépp la njabootu Xaadim Rasuul gi dëkke waaye Guy Mbind moom loolu am na fa te sëriñ Abdul Aziz Baara daana wax ne ñi nga xam ne nii kan ñoo fa séenee moom seen dëkkub maam wala bu ëllëgee kan ñoo koy moom waruñoo sori foofa te loola itam ab liggéeyam la moo ko def ndax xam na ne ëllëg génération bu ndaw la fi bàyyi te kat luñ xas def ba pare duutu neex a dindi te kon moom mooy def muy dindi na ko teel a régler kon jaajëf bàyyu Cheikh Moustapha Mbàkke Daaru Tanzil kon nag ci loolu la wéy topp ci ginnaaw magam ji sëriñ Moodu alxafis Mbàkke ak waajuramam yi fi nekk di leen xoole Cheikh Mamadou Lamine Baara ak Xaadim Rasuul ànd ak kii di sëriñ Moodu alxafis Mbàkke nag ñu jàppale seeni rakk ndax kat neewoon naa leen ñoom la ñuy xoole Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke kon kat bu ëllëgee njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi soxe gu ci am duñ ko jiiñ kenn na ku dut sëriñ Moodu alxafis Mbàkke ak sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi te sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke xamoon na ko ba kat njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi koo ci tudd turu sëriñ Abdul Aziz Baara dana fa taxaw waaw ndax moo leen ko ji te moo ko fa def ndax bokkul ci mag yi yaafuusi sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ku amoon gis-gis la ndax formation Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke la yoroon ndax moo ko yar moo ko tarbiya li nekk ci moom itam Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moo ko ci def ku kiimaane woon la moom sëriñ Abdul Aziz Baara ndax am na bis mu seet si kii di sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nakate ci kaw jiit la toog jiit ja fet na ko te taxul mu raf taxul mu yëngutu ngir wormaal gu mu wormaal magam ji sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak cër bu mu ko jox keroog ba mu jógee ca jataay ba la yëlëb lii di mbub ma jiit ja wadd muy xamal ñam àndaloon ne toog gim toogoon ci kanamu sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo tax ñi mu wuta raf jaajëf sëriñ Abdul Aziz Baara te moonte menn at dong nag la ko sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma mage waaye mooy kilifaam kon ku ne war na caa roy ba tey ci formation Cheikh Modou Moustapha Mbàkke boobu mu yore lii di Mbàkke Kajoor itam moom sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moo
moo ko natt moo ko lotissé doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi kenn ku ne mu wutal la fa lii di kër lii di jumaay Mbàkke Kajoor ja itam moo ko fa def bi mu toogee xalifab Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke boole koog itam mu mag itam ci njabootu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ci Daaru Xuddoos ñaari kër yi moo leen boole jëmmal leen ba lu xew mu fekke ko yabal itam mbooleem guy mbind wala Daaru Xuddoos ñu ñëw teewee fa ba jaxasoo gu metti gi am ginnaaw yàlla moom la ndax Baara ak Moustapha kat ñoo bokk Aminata lii di ay waajuram itam di ñi bokk ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke benn waajuram yooyu joxoon na leen cër lool waaye waajuram yooyu itam delloo woon nañ ko lii di cër ba ndax kat sëriñ Abdul Aziz Baara moo leen ko ji te moo leen ko wan kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke miñ ko joxoon mu yar ko ci Tundóodi tudde na ko ab taawam di sëriñ Moustapha Mbàkke Abdul Aziz Baara Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke sëriñ Abdul Aziz Baara defoon na ko waajur ba sax Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke xamoon na ko ba daana ko liggéeyloo ndax defarloo woon na ko lii di ak kër wala ay néeg ci kër sëriñ Bousso chauffeuru Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke la néeg ya fa nekkoon sëriñ Abdul Aziz Baara mii la sëriñ Fallu woolu woon ne ko defaral ko waajuram wii di Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke ibnu sëriñ Touba Seexul Xadim kërug Daaru Minam ji laataa sëriñ Basiiru di fi dëkk sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke la woolu ne ko làkkal ma ko booba nag lii di ciment yombul waaye sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moo fi njëkk a def làkkub dóor boobu ngeer boole ko nag tabax fi ñaari néegi ban ba sëriñ bi man fee dëkk kon kërug Daaru Minam gi di kër Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke buñ demee ba man fee fanaan liggéey yëpp sëriñ Abdul Aziz Baara la ndax kat waajuróom wa di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke moo ne ko fexeel ba ma man faa dëkk mu miire woon ko ci lii ñu tudde ab làkkub dóor boole ko nag tabax fa ñaari néegi ban kon jaajëf sëriñ Abdul Aziz Baara ñaari waajuróomam yiitim di sëriñ Tuubaa Seex Saliwu Mbàkke ak sëriñ Sohaybu Mbàkke at mu jot daanañ ko amal lii di ak ngan ci Luga kon moom sëriñ Abdul Aziz Baara ku njabootu Xaadim Rasuul gi bàyyi woon xel la sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi ngi wuutu nag magam ja sëriñ Mohammed Al Hafiz Mbàkke bisub alxemis ñetti fan ci mois de juillet ci atum 1952 bisub alxemis ñetti fan ci mois de juillet ci atum 1952 mu xam ne kat léegi yan ba nekkoon ca kaw bopp magam ja di sëriñ Mohammed Al Hafiz Mbàkke léegi moom moo ko yanu te kat lu magam ja doon daj ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi léegi moom la war te kat léegi kenn ñi muy tuta wax dara ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke te jaaroo ci moom ba noppi kon léegi kat liggéey rek moom moo sës te itam ay rakkam am na ci ñoo xam ne nii seenu njàng pareegul ay rakkam itam am na ci ñoo xam ne nii sampaguñ lii di kër kon lépp itam moom la war te cheikh yi toppoon Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam ñu ci bari làqoo guñ kon ñoom itam même bu ñu làqoo seenu njaboot itam moom mii la ñuy xoole Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke kon yan bi nag day daal di këpp ci kawam sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke noo nee yan ba këppoo ci kawam lépp loo xam ne ni waroon na ko ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke def na ko ndax magam ja Cheikh Mamadou Al Hafiz Mbàkke bàyyeel na ko ndono ndax rakki boppam yaa ngi fi bis biñ doon taxawu kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara mi ngi fi muy benn fanub tabaski ci bis bi nga xam ne ni ci la Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke génnee àdduna ndax kat màggaluk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci benn fanu tabaski la ko sëriñ Mohammed Al Hafiz Mbàkke daa màggal kon te moom mii moo wuutu sëriñ Mohammed Al Hafiz Mbàkke kon daal li wér te wér mooy ndona li moom dana ko wéyal mu tàmbalee nag wéyal lii di màggal gi màggal na ko ci atum 1952 ba atum 1990 bi mu fi bàyyi ko wala ci atum 1989 ndax kat ci atum 1989 la mujjee màggalu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ndax 90 ca korite ga la làqu te màggal gi ci benn fanu tabaski lañ ko daa màggal ci diiru 1953 ba ci at mii di 1989 moo màggalu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci benn fanu tabaski waaye nag am na menn atam mum ko wuute muy at mi mu demee Màkka ñu xayma woon ko ci atum 1953 booba rakkam ji sësoon rëkk ci moom te magoon ci ginnaaw moom ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi ñu koy wax sëriñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ndax kat booba ginnaaw sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moo magoon ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara gi moom la bàyyee loon at moomu ne ko màggalal màggaluk Mbàkke Kajoor gi màggaluk Mbàkke Kajoor itam moo ko jële ci dëkk bii di Taysiir yóbbu ko Mbàkke Kajoor ñu di ko fa màggal ndax màggal gi sëriñ Moodu Al Hafiz Mbàkke Taysiir la ko bàyyi woon te sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moom xam
xam ne Mbàkke Kajoor gii kat mag moom lay dooni kon dafa teel a yóbbu lii di màggal gi ba ku ko organiser wala ci sa xilaafa mu nekk ca nga mën ko faa màggale te du am benn xat-xat. jëmm jii di sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ñu barkeelu rek tuuti ci ay kàddoom yoo xam ne ni mi ngi ko yëkkati ci màggalu Tuuba di wax rek màggal gi nga xam ne ni mooy màggalu Daaru Xudoos ni ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke sose mu ne am na bés ci tundoo di nit ñëwoon fa doon laaj Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke yow yaa ne képp koo xam ne ni fanaan nga ci màggalu Daaru Xudoos suñ borom faral na la say bàkkaar mu ne waaw moom moo ko wax waaye nag mi ngi ko sukkandiku ci lu bari ci mbindum ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim ndax Seexul Xaddiim nee na kat képp koo xam ne nii na ngay dara jaale sab sëriñ noonee ne la suñ borom di faye te màggal gi nag képp koo xam ne ni yaa ngi fiy teew indaale nag ak yiw aku barke loolee danga ca mën a jot waaye nag ku fa ñëwee neneen nag moom daal munta garanté loolu muy wax ne nag ne màggal yooyee ko Cheikh Amadou Moustapha sose màggal yi nag day daal di wéy ca noonee muy doxe ci mbooleem màggal yi lii di taalibe yi itam mi ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu ngir fonk seenub sëriñ ci wax ji boole koog nag rakki boppam yi nga xam ne nii kat ñoom ñoo sës rëkk ci moom muy Cheikh Mamadul Bachir ak yeneen rakkam yi nga xam ne nii fekk nañ keroog jotaay bi muy wax ak lenn ci ay doomi rakkam ñi ci des nag ci ay rakkam ma ngay wax journaliste bi mu séqaloon di Moustapha Mbacke Guèye di ko wax ne mën naa am nag balaa jotaay bee jeex ñooñu ñëw bu ñëw itam ñu xam ne yite moo leen téye waaye bëggoon nañoo teew ñu teewlu sëriñ Abdul Aziz Mbacke Baara ngir barkeelu ci ay kàddoom. ndax am na bis mu bàyyi ko fii dem fekk sama Moustapha nag xam ne moo ko sosoon ñu fekk fi ko wax mu di âgé mu di ko laaj moo ko dangay wax ne guddeeg bi ku fanaan ci dëkk bi buub ci dara ba tuut yàlla dana buub si ayib loolu nag mu def dénk waane bi bu yaatu la ndax boo ne ko jële ci woy seen Tuubaa yi ci gën a bari ndax ne ku nekk ñu màggale ab sëriñam ñoo ko yàlla màgg li mu dara yàlla ab sëriñam ñoo ko yàlla dara jàllam lépp loo xam ne day ab tool mu bëgg na ci daraja wala mu bëgg ci njëriñ àddina laaxira na ko def ab sëriñam lu mu ko defee rek yàlla dana ko defal loola gannaaw loolu moo bis bi li nga xam ne moo ko woon ñu bari dañ koo xam ndax ñoo gis ñoo ne Sëñ Tuubaa bàyyi ko ci géej gi boo lu yàgg door a santaane màggal boobu ñëw si di ko wax tabaskiyaat bu mu ko defee mu itam bi nga xam ne yàlla bàyyi na ko fi mu toog bu yàgg ba bu seen bàyyi boobu mu toog bu yàgg mu santaane nañ koy màggal nee na ko màggal gi itam nee na mu yaakaar ne bis bi nga xam ne ci la tàmbali woon ab liggéeyam mu santaane ko nañ koy màggal ku am gàtt say ko ci ku bisu nekk lu am ñu di ko ci def ngir màggale ko bis bi ku ci nekk loo ci mën ko def ko ci bis boobu yéen moo xam ne gannaaw bis boobu nag mën na santaane boobu bis bi nga xam ne fiir nag borom nga xam ne dara jaxase yooyu borom di ko teral ci jëf ji mu jëfoon mooy nag kon jëf jooju war na képp koo xam ne ki taalibe nga wala nga def soppi wala nga ku bëgg lislaam soo sañee fekke bis ba barkeelu ci ngan googu ñu ko ganale nee na itam waxtu woo xam ne nit jóg na ngir moom te joxe sa wóobu dara ngan googu lépp luñ ko ci defal dana ci ànd ci ngan googu ci àdduna ak àllaaxira gannaaw loolu nag ñi nga xam ne suñuy rek ni ñoo nekk ni sëñ Bas sëñ Abdou Khadim ak sëñ Moustapha Mbacke ak sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Khadim moom sëñ Amadou Baara ak Cheikh Baara moom sëñ Abdou Karim ki nga xam ne moo toppoon ci man ak Amadou Baara sama doom ñi ci des nag dañoo am ay gàllankoor ba ak segum xam ne dana ñu wala du ñëw waaye ñoom daal ñoo ñu fi teew kon nag maa ngi leen dénk ñoom ak taalibe yi ñu góorgóorlu ci màggal gi ci bis bi ak bu feeg yàlla ñu fi bàyyi ko ñu bañ ko yemal ak dara te xam ne moom mooy seen bis maa ngi leen di gërëm leen sant. kon bi muy tàggatoo mi ngi wax taalibe yi nag ñu góorgóorlu ci bisu màggal gi bañ koo yemaleeg dara di ñaan nag suñ borom mu nangul ñu suñu taalibe te sàmmal ñu ko ma ngay wax itam ne fii ak mi ngi dund moom sëriñ Abdul Aziz Baara màggal gi du ko yemaleeg dara mi ngi wax itam mbokki taalibe yi itam wala taalibe yi bootu ci ginnaawam ñu bañ a yemale bis bi ak dara kon yàlla na yàlla yokk
yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem bi yi dara jëy turwañ ko tudde woon te xaadim rasul joxe ko. dem na nag lii di màkkatal mukarrama ci atum 1953 ca yoon woowa nag magam ja sëriñ cheikh mbàkke gaynde fatma la àndaloon ca aj ga. lii di umra itim demaat na ko ci atum 1976 ngir rek nemmeeku ji ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam. kon nag ci loolu la sax taxawu ay rakkam taalibey waajuram njabootuk sëriñ tubaa seexul xaddiim gi ak nag lii di yoon wi mu bokk di yoonu murit ba ci atum 1990 mu génn lii di àdduna. laata muy génn àdduna am na nag feebar bu metti bu ko tëraloon moom sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi. ci biir feebar boobu itam dafa tombe kii di cheikh Abdul Xaadir Mbàkke génnoon lii di àdduna ndax kat moom le 17 mai la génn lii di àdduna te sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi nekkoon xalifa général des mourides ci le 13 mai la génn lii di àdduna at mépp nag 1990 la. waaye diggante le 13 ak le 17 dajale na fi mboolem njabootu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi dem jébbal leen sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke di xamal kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ne ko sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mii kat moo topp ci man bu ma fi bàyyi ko moom la nakate booba day tàggoo. ci ziar boobu ñu amaloon ci sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke képp ku fekke jataay ba mën ngaa dëggal lii ma wax boole koog doomi boppam yi korite si woon ñenn ñi mu wóolu ju leen fañ jàngi woon heure bu ñu bëggee ñibbi mu ne leen toog leen dafa am lu may def ci yéen te pareegul wala dafa am lu ma leen di xaarloo te pareegul nakate moom day génn àdduna te bëggul njaboot gi ñibbi ñu leen di jëliwaat. bari nañu dem ci doomi di ko wax ne sëñ bi dañoo bëgg a delluwaat ca tool ya mu naan leen xaar leen pareeguma ci yéen. lii itam am na ñenn ci njaboot gi ñu ma ko mën a dëggalal ne li ma wax lu wér la ndax ñoom demoon nañ ci sëriñ bi di ko wax ne dañoo bëgg a delluwaat ca tool ya mu wax leen loolu toog leen xaar ma dafa am lu may def te noppeegul. doomu baara daal du moroom. bokk na itam ci ay kàddoom yi mu mujjee wax toog na bis ci jataay mu ne bis bu gisee cheikh Modou Moustapha ak cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke du rus ndax lañ ko bàyyee loon ma nga ca. sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi ngi génn àdduna bisub alxemis ñaar fukki fan ak benn ci weer wi di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi alxemis ñaar fukki fan ak benn ci weer wi di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi ci Touba guy mbind dëppoo woon nag muy jeudi 17 mai 1990 jeudi 17 mai 1990 ay atam tolloon ci juróom ñaar fukki at ak juróom benn ñu jébbal ko boroomam ci wetu waajuramam wa cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci armeer yu mag yi ci Touba. bëccëgug alxamis googu mu génne lii di àdduna ca guddi ga lañ ko waajal cheikh Murtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul moo ko jullee moo ko taxawu ñu denc ko ci ginnaaw waajuram. ay xalifaam nag nii la tëdde moom sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke sëriñ Mustapha Mbàkke Abdul Aziz Baara moo ko wuutu bisub alxamis fukki fan ak juróom ñaar ci mois de mai ci atum 1990 ba ci bis bii di bisub alxamis ñaar fukki fan ak juróom ñett ci mois de mai ci atum 1998 alxamis ñaar fukki fan ak juróom ñett ci mois de mai ci atum 1998 ñaareelu xalifa sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mooy ka mu tuddee magam ja di sëriñ Moodu Baara Mbàkke moo toog xalifa alxamis ñaar fukki fan ak juróom ñett ci mois de mai ci atum 1998 ba ci at mii di atum 1999 kon ay weer rek la toog lii di xalifa. ñetteelu xalifa sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mooy ku ñuy wax sëriñ Abdul Karim Mbàkke ibnu sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moo toog 1999 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral aw cëram te yàggal ko ci njabootuk sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke gi suñ borom am na ko mën na ko yàlla na ko def te yàggal fi nag lii di ay rakkam ak mbooleem taalibey sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke. sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke nag ci toogaayu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ cheikh Mati Lay Mbàkke mooy ka ko fa wuutu. am na nag lii di bis buñ koy fàttaliku moom sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke muy li ñu tudde lii di ak màggal njaboot gi di sëriñ Mustapha Mbàkke moom sëriñ Abdul Aziz Baara ginnaaw bu sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke génnee lii di àdduna ci bis boobu di bisum ñaar fukki fan ak benn ci weeru korite ba mu delsi ca déwén sa wala laata muy delsi ca déwén sa sëriñ Mustapha Mbàkke Abdul Aziz Baara mi toogoon toogaayu sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke demoon
na seeti nag sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ngir di ko laaj ndigal ci bisub ngir ñu fàttaliku sëriñ Abdul Aziz Baara Mbacke di ko wax ne sa xarit ba moom da lañ bugg a wutal lii di ab bis sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke di leen wax ne ñaar fukki fan ak benn ci weeru korite wi mu génn àdduna de su ma sañoon ngeen tuxal bis bi yóbbu ko ba ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weer wi di weeru korite di bis bi nga xam ne ni moom mooy ay bisi sëriñ Abdul Aziz Baara Mbacke kon sëriñ Abdul Aziz Baara Mbacke njabootam gi ñi ngi ko jàpp ci ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weer wi di weeru korite di ko ci màggalal sabab bi kat mooy sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke bisu làqu yi gënalu ko woon moo tax nag njaboot gi jàpp ay bisi sëriñ Abdul Aziz Baara Mbacke yi di ko ci fàttaliku ci Touba guy mbind ci buntu këram kon at mu jot ci ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru korite la ñuy fàttaliku ñaareelu xalifa Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke ba di sëriñ Abdul Aziz Baara Mbacke magu soxna Mbeen Mbacke Baara ba doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke ja rakku sëriñ Mouhamadou Al Hafiz Mbacke ja yàlla nañu ko suñ boroom fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem bi jaayi waajuróom wa Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke ci barkeem maamam ba Xaadim Rasul lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajay guy googu Seexul Xaadim daa toog di bind